combat Ablaye Diop ak Pambay Ablaye Diop bàyyi ko Yoff Pambay jóge ko Thiès ñaari combat ñaari xale daje tey ci grand combat tey la samedi 3 décembre 2023 Ablaye Diop Pambay moo ñuul Ablaye Diop moo xees ay ca mbokk yi ñuy wax ngeen way di abonné mboolem ko seetaan live bi na nga abonné balaa dagg ñaan naa leen ko ngeen bësal ma dem ndax live bi mën a yegg ba 1000 personnes loolu laa bëgg yéen ñëpp ñaan naa leen ko mboolem kuy seetaan te abonné ko maa ngi lay ñaan nga abonné mboolem koo xamante ne bii abonné nga bësal ma dem grand combat arbitre sifflé na Ablaye Diop Pambay moo ñëwoon ginnaaw Pambay bàyyi ko Thiès Pambay bàyyi ko Thiès Ablaye Diop bàyyi ko Yoff Ablaye Diop moom lañ jàkkaarloo moo xees loolu Pambay moo ñuul mbër mu xees ak mbër mu ñuul la ilaha illallah ey man aw ma droit far waaye am na ko wax ne mais mbërëm su daane dana ma weef 10 000 léegi lu may def tey ji samedi bi buñ ma weesee 10 000 reer bu baax la la ilaha illallah Abdou Gueye li nga wax rëy na Abdou Gueye man reporter la aw ma droit far waaye li nga wax ni yéeme na Ablaye Diop a ngi noonu sombër bi Abdou Gueye Ablaye Diop ak Pambay bu Thiès mbokk yi maa leen koy ñaan du ma taay di leen koy wax yéen ñi seetaan ngeen way di abonné ndax su ngeen abonné wul rek live bi mën naa dagg te bëgg naa ñu seetaan lamb ji bam jeex grand combat bi jeex ma jëlee na réaction en live en direct la fii ci NTTV la chaîne des leaders NTTV mooy sunu télé ñun ñëpp ñoo ko bokk kon kenn ku ne na nga abonné te ba zem mu yaatu Pambay nga def ay déplacement Ablaye Diop topp ko Ablaye Diop ak Pambay Abdou Gueye sa mbër maa ngi noonu di diree ko wuti Pambay ñoom ñaar ñu nga ca liwaatoo ba arbitre sifflé na àtte na leen ne leen ñëwaat leen ci biir géew bi Ablaye Diop jël na avertissement Pambay jël avertissement voilà Babacar dana mosu Pambay daane naa la wéef 100 francs cey Babacar jërëjëf kontaan naa ci yéen nii la bokk internet yi maag yéen ñoo far mbër moo nekk ci micro bi di wax ak yéen ñun ak yéen on est ensemble ndeysaan nii laa ko bëggee ñii kaf di ree waaye di wax rek bu leen fàtte di abonné ñaan naa leen ko balaa live fee dagg boolem koo xam ne abonné go abonnéel yéen ñi abonné ngeen ba zem ñu partagé ko mu gën a yaatu Pambay gëdd na léegi Ablaye Diop gëddaat ko mu dellu ginnaaw ñaari xale yi cey lamb Ablaye Diop bàyyi ko Yoff Pambay bàyyi ko Thiès ñaari xale yi am nañu taxawaay voilà nii laa ko bëggee bësal leen ma zem mu live bi gën a yéeg ndax bëgg naa ñu étendre 1000 yi léegi ay ca Ablaye Diop voilà Pambay cokkaas na diggante Thiès la ak Ndakaaru barke démb la fi Modou Anta jógee diggante ak Aliou Seye moom it Modou Anta di jàmbaar Pambay door na Pambay këdd na ko la ilaha illallah Pambay li muy def ni Ablaye Diop ak Pambay Ablaye Diop da ko door gauche droite bu dal Ablaye Diop mi gauche droite bi baaxul la ilaha illallah Ablaye Diop a koy door tànk Ablaye Diop da ko doon door tànk mu bañ Ablaye Diop a ngi door ci suuf hyperkill la ilaha illallah mais Ablaye Diop mi dara la mais Pambay mi dara la ñaari xale yaa ngi bëre mbokk yi ñuy wax ngeen way di abonné balaa live bi dak ñaan naa leen ko yéen ñëpp la ilaha illallah Ablaye Diop mi weex na mais Pambay lan laa gis Pambay lim dëkku diis na Pambay tey dëkku na lu rëy
ay ca mbokk yi waaw Baye Gueye Khadim Ndiaye kii moom nee na ma su Pape Mbaye daanee naa la wéef kii lu ma bëgg a wéef ni 100 000 francs la ma bëgg a wéef ay waay wax naa leen ko aw ma droit far bu leen ma farloo nee naa leen aw ma droit far man reporter la ay ca mbokki internet yi ñu continuer di ànd ak NDTV waaye bu leen ma farloo aw ma droit far ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi kii bëgg maa wéef 100 000 kii bëgg maa wéef 50 000 ay man supporter yi bu ngeen ma ko wéefoon balaa laa mu jeex dana baax ba man cee am reer bu duun ay ca ba tey Pape Mbaye ak Ablaye Diop ñaari xale da ngay nañ ku ne ñam na sa morom kenn ku ne ñam na sa morom moo tax léegi dañ naan tek kenn ku ne wutaat beneen yoon kenn ku ne ñam na ni sa morom ma ne léegi dañ naan tek wutaat beneen yoon moo ngi noonu diggante Pape Mbaye ak Ablaye Diop gënu na ko Pape Mbaye door na ko sàcc na ko Pape Mbaye sàcc na Ablaye Diop na ko tëgg def na ko col ay la hay la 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 ilaha illallah Pape Mbaye daan na ko jël ba rëy na Pape Mbaye jël ba rëy na la ilaha illallah jël ba rëy na Pape Mbaye daan na Ablaye Diop jël bu rëy Daouda Fall nee na ma 200 000 sut Ablaye daane la ilaha illallah ay waay Pape Mbaye waay ay Pape Mbaye def na exploit Pape Mbaye jël ba rëy na Pape Mbaye fer na rongoñ waa Thiès seen rongoñ fer na akbar waa Thiès seen rongoñ fer na jël bi fay na li fi jaaroon lépp Pape Mbaye fay na rongoñ waa Thiès Pape Mbaye la ilaha illallah ay Pape Mbaye Ablaye Diop Pape Mbaye tey def na exploit la ilaha illallah